waaw ñu ngi ci combat demi-finale yi ñaari combat yi nii ku ci daan rek yaay dem final waaw daan na ko jël bu leer nañu daan na ko mu def beneen combat demi-finale bi waaw moo nekk noonu waaw kooku qualifié na final waaw nee naa dernier demi-finale bi moo nekk nii ñu dem xool l'entrée des champions yi su dernier demi-finale bi jeexee dinañ dem xool gars yi champion yi nee naa leen tey la ñaari rek jaajëf jël na avertissement waaw ñu ngi ci dernière demi-finale bi Ousseyn bi nee naa leen tey le point de semi le 2 décembre jaajëf jël amagul ba léegi dernier demi-finale bu seer ñaari saako ceeb daal yóbbu si kër Papa